abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. dañ ci ànd ak Mouhamed Talimou Ba. dal leen ak jàmm Ndella Madior Diouf dugg na ci rapide Samba Laobé du fu ko neex lay terse ci wàllu pouponnière bi muy tuddee kër yërmande yi bëri jàpp ni du kër yërmande ndaxte lu fa xew na Libération nee na ñi ñu laaj yëpp daanaka ñoom dañu enfoncé kii di Ndella Madior Diouf te ñoo ne nañ waxante dëgg Ndella Madior Diouf pouponnière boobu du kër yërmande dóor kaay wuti waaye xaalis daanaka loolu la ko doon doyee waaw dóor marto waaw sama naataango ne waaw loolu mooy lan Ndella Madior da doon utiliser ay tur nit ñi siiw daanaka dañuy dem ci koo xamante ni ministre la wala ko siiw chanteur la ne waaw may naa la doom waaw tuddee naa la doom xam nga loolu tuddee naa indil mu jënd meew jënd couche indil waaw jox naa la tur wi kooku joxe 1 million 2 millions jël xaalis boobu kaaw ko garde sama naataango yokk ni am na benn koo xamante ni moom dafa dem ba benn ma ne waa léegi Ndella Madior Diouf jàppale nga ma kontaan naa ci yow léegi jox ma sama doom dama bëgg a dem Ndella Madior ka ne yow dangaa bëgg a jëlaat sa doom dangaa bëgg a jëlaat sa doom 5 millions indil lu ko mooy du fi bouger ma wax la ko ma naataango yokk ni am na sa ay accouchement clandestin yoo xamante ni Ndella Madior Diouf da ko doon def foofule ngir récupérer bébé yi sama naataango yokk ni waaw lii doy na waar ak noonu itam enquête yi wane ne ni ñaari xale yi ñàkk seen bàkkan daanaka mu ñu am meew dénutrition daanaka enquête bi loolu la wone l'observateur ne enquête bi ambale wu na toll ni juróom-ñaar loonu yoo xamante ni ñi doon liggéeyee ci Ndella Madior jot nañ leen placé garde à vue pouponnière bi ñu toj ko tëri fu mu toll ni ñu ngi jéem a xool naka la ñuy identifier yaayu xale yi xam ñan la sama naataango ne rapport médecin yi ñu ngi koy xaarandi itam naka doon état de santé bébé yi sama naataango ne responsabilité état Sénégal taxaw responsabilité état Sénégal xaw na ndaxte mënul ne xamul ne woon amoon na baax a baax lu xewoon ci kër Ndella amoon nañ ko garde à vue Ndella Madior Diouf dañ ko prolongé ba mardi sama naataango ne état nag nee na loolu am na waaye dinaa constituer partie civile ndaxte damaa jàpp ni dañ na tooñ enquête loolu la wax mu toll nii nag sama naataango bii di le journal Les Échos ne kii di Ndella Madior Diouf daanaka fête Noël moom dina ko dégg ci commissariat bi foofu la koy passé Noël foofu la koy def sama naataango bii di journal Tribune ne Maïmouna Cissé Khouma wax na directrice agence nationale de la petite enfance de la case des tout-petits daanaka nee na foog ñu yokk kon mesures yi ci wàllu yorum crèche yi ak pouponnière yi ñu wax ci politique ak kii di Barthélémy Diaz xam ngeen démb ñuy ko doon atte fële ci cour suprême ci wàllu affaire Ndiaga Diouf bi sama naataango bii di journal Bës Bi di jour yëf yi sap na sap ci Barthélémy Diaz de ndaxte ku nekk xam na fu mu toll nii moom itam mi ngi ci guddi ju bët setagul waaw sama naataango ne kii di Barthélémy Diaz ko atte démb confirmé atte cour d'appel bi bu moyul bu ko dina perte kon mandat député bi sama naataango ne du loolu kese mun da itam perte mairie Dakar loolu tamit naka xam Rewmi Quotidien ne Barthélémy vers la sortie daanaka parrainage des élus itam mun na gàllankoor kii di Khalifa Sall bu fekkee ni option boobu la def benn spécialiste droit comparé nag waxtaan na ak tribune sama naataango waxtaan na ak kon Mbaye Cissé kooku ne kii di président Macky Sall dafa obligé révoquer maire de Dakar foog mu signé di jëlee Barthélémy Diaz ci maire de Dakar loolu obligation sama naataango bii di journal L'As ne Barthélémy Diaz mu toll nii kon Barthélémy Diaz daanaka moom Aïssata Tall Sall lay xaar Aïssata Tall Sall lay xaar yool na mbol nde di ko xaar ndax dina xàcc dóor wala dina ko baal sama naataango bii di journal Sud Quotidien ne mu toll nii kon kii di verdict cour suprême bi confirmé na cour d'appel Barthélémy est en danger c'est mandat de maire mandat de député boo moyul président Macky Sall dina signé ne Barthélémy léegi nag nekkatoo député léegi nag nekkatoo député nekkatoo maire Dakar sama naataango ne fu mu toll nii kay président Macky Sall ak ministre de la justice ñoom ñëw sëkk Barthélémy mu nekk au milieu juste ku nekk mën na mbéj à tout moment sama naataango ne cour suprême kon confirmé na loolu nee na itam Barthélémy Diaz yow mi tiire woon ci Ndiaga Diouf di nga fay 25 millions famille défunt bi ne woon nga doo fay da ngay fay 25 millions wax naa la ko terminé Barthélémy Diaz wax nag ci Vox Populi ne man mi Barthélémy Diaz mandat député taxul ma rey sama bopp non mandat député taxul ma dee su ma nekkul député ndax dinaa dee am na ay nit ñi bëri ma leen di gis ci réseaux sociaux yi kontaan bëgg man ma jóge ci mairie Dakar loolu mooy lan waaye nañ muñ bu ñu ma catu de bu ñu ma catu ndaxte maa ngi ci bopp mairie bi dinañ xam ni daanaan lañ ko sekkal nag waaye nag bii di Soleil ne waaye nag sama naataango bii di Soleil ne bu fekkee ni daanaan la de dinañ ko xam ndaxte fu mu toll nii
moom sombre perspective rek guddi yu bët setikul man loolu laa gis pour Barthélémy Dias. sama naataango bii di journal Le Quotidien wax nag ci immigration irrégulière nee na ren ji Sénégal yëf yi metti na ci moom ndaxte vague de départ yi bëri woon na ngir dem ci îles Canaries naka noonu comme xale yu bëri ñàkk nañ seen bakkan lu bon 7000 morts jot nañ leen recensé ay pirogue ak ay passagers ñoom ñëpp ñu dugg ci géej gi. sama naataango bii di journal Vox Populi wax nag ci projet Sangomar bi ci wàllu exploitation gaz bateau boo xamante ni di war a génnee kon gaz boobule jóge na fële ci Singapour foofu lañ ko doon defaree sama naataango ne jóge na démbu kon ci chantier naval boobule ngir wutali Dakar te ñu ngi koy xaarandi ci suñu réew février 2024 Coupe d'Afrique des Nations sama naataango ne Boulaye Dia moom démbu da doon joué waaye nag génn na sur blessure ndax moom dina mën a joué kon Coupe d'Afrique bi ndaxte soreetul la sama naataango bi di journal Les Échos moom jox parole journaliste bi di Aboubacry Ba moom nag wax na ci Sénégal ak chance am sama naataango ne Aboubacry moom dafa optimiste nee na Sénégal dama ko gisee de man jàpp naa ni am na chance bu baax a baax continuer di garder titre am daanaka gagner Coupe d'Afrique des Nations. Le journal Stade Quotidien wax nag ci mercato bi sénégalais yi nekk ci l'Olympique de Marseille war a jóge foofule sama naataango ne Iliman Ndiaye nekk na ci situation boobule Ismaël Sarr ak Pape Gueye sama naataango ne ñoom fan lañ jëm sama naataango ne boo moyul de ñoom ñëpp dinañ dem migrer fale ci Angleterre. ci Stade Quotidien ba léegi Ligue 1 9e journée Teungueth FC dina jouer contre Jaraaf de Dakar choc au sommet loolu la journal bi wax ci sunu lamb Reug Reug Bombardier si dimanche bi cey bii combat loolu la sama naataango wax sama naataango yokk ni encore un grand contre un petit ci arène bi gannaaw Modou Lo Ama Baldé gannaaw Modou Lo Ama Eumeu Sène Tapha Tine Lac 2 Siteu Zarko Diène Kaïré Zoss Ada Fass Bombardier dina kon affronter Reug Reug ci dimanche bi ci arène nationale Pikine sama naataango ne choc xale contre mag ñu koy xaarandi sama naataango ne dañuy xool ndax Reug Reug dina won Bombardier moom mi màgg na jërë ngeen jëf. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.